billahi la ilaha illa huwa Balla Gaye day daan Siteu ci jëlub set wecc. du vendredi. waaw dama ne la woon bu defee ñetti fan moo wax la kuy daan. waaw tey la 18. waaw dinaa la wax tey kuy daan. kan mooy daan yow. waaw daan ak combat bi li fi am. combat bi la nag lan moo. combat Balla Gaye Siteu. waaw ardo dina ci am. ardo dina jàpp. waaw kan mooy dem ardo. combat Balla Gaye Siteu. waaw Siteu mooy dem ardo. Siteu mooy dem ardo. waaw. yow nag Aliou Bada dinaa mel ni ma lay gisee nii da ngaa far. faruma wallaahi ni ma lay gisee ni sa gox rek ngay faral. bàyyi waxi far li nekk laa lay wax combat Balla Gaye Siteu mooy dem ardo bu ñëwaatee. Aliou da nga am njaboot de ca saako ya. Aliou da nga am njaboot de. ma ne la bu demee ardo ba ñëw ci la ko Balla Gaye di daan ci wetu saako yi. waaw. dugalal yóbbul baar tas ko na gaa yëpp yóbbu baar. ragaluma loolu maa leen ko wax. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Sénégal ñu ngi leen nuyu kii wax yéen di Serigne Cheikh Gueye fajkatu cosaan nekk setu Mame Diom Mbaye fii ci ginnaaw raay. char nañ leen baax dinañ jox seen wàccuwaay di dikk ak yéen nag ci xew-xew bi mooy combat bi ñu dëgmal nga xam démb seetaan nañ bëri seen face to face di Balla Gaye ak Siteu waaw di leen wax nag seet gu leer daal ku ko bëgg moom incha allah boo ñëwee ci ñun di nga ko am de incha allah te ngeen abonné nag ci compte bi bu baax a baax a baax di leen abonné tey partagé compte bi ndax dañu bëgg lépp lu leen wax mu nekk lu leer te lu leer lu leen di wax di ngeen ci teg seen bët te incha allah bëgg na mu yaatu. combat Balla Gaye Siteu bii nag tey la jeudi démb la woon seen dernière face to face vendredi samedi moo ci topp waaye dina xamal ni Siteu lu bari da ko yàqule ci combat bi ci wàllu mental ci wàllu concentration ci wàllu nekk ci làmb ji loolu lépp da ko manqué ba tax na daal bi ñu ko càmbaree Balla Gaye lañ gis ci kaw de Balla Gaye daal lañ gis ci kaw moom moo yor victoire bi ku bëgg a dégg dëgg Balla Gaye moo ko yor waaye Siteu lenn arrangé na ko ci daw yi ko gaa yi di xasee ak daw yi nga xam ni moom mëninam la tey jii la ko war a gën a feeñal su bëggee combat bi dem ci match nul wala su bëggee combat bi yàgg diire ba mu mën a am benn faxastalu ci Balla Gaye waaye bu taxawee bëre combat bi Balla Gaye moo ko moom waaw lu leer laa leen di wax nag lu leer naññi laa leen di wax képp ku ko taxawloo ci Siteu ku ko taxawloo ci combat bii da nga koo suuxlu da nga koo rey ku ko taxawloo rek da nga koo rey ndax victoire baa ngi ci Balla Gaye de bu dee xar fa xuufa tamit macha allah Balla Gaye taxaw na ci te victoire baa ngi mu téye ci loxoom seet gu leer laa leen di wax. Siteu nag pour mu am ci sens daw yam daan daw tey na ko gën a yokk yam daan daw sax waru cee daw bii la war a daw combat bii la war a di arrière ba kenn du xam fu mu jëm bu ko defee erreur bu Balla Gaye def nag mu exploité ko ci lay mën a amee dara kon nag ki leen doon waxal loolu di Serigne Cheikh Gueye ngeen topp vidéo yi ma leen di wax te di ko déglu bu baax nekk fii ci ginnaaw raay jërë ngeen jëf. Ada Fass ak Liss Ndiago combat jànk la xam nga loolu. waaw combat jànk la te combat boobu si boppam. dëgët ba dina si bëri. la ilaha illallah. waaye nag xawma yàlla lu muy defe ji ëllëg de waaye dama ne man bu dee man lu ma gis. gis naa si boppam. Liss Ndiago combat boobu yàlla dina ko si dégg tuuti. dégguma yàlla moo ko dina ko may ndam. dina ko si suturaal. dina ko si suturaal. waaye bu dëkk bi nee selaw. coow li mun na bëri si côté Ada Fass. waaye mujjante ba. mi ngi si loxo Liss Ndiago. la ilaha illallah. jamono ji Ada Fass pare na fépp. dëgg la. pare na fépp. waaye Liss. ñu ko sekk jamono ji teg nañ ko fu leer nañ. d'accord. xaw ma nag ëllëg lu yàlla def waaye man tëdd naa bu guddi. gis ñu lëkkati loxo Liss Ndiago. allahu akbar. mun naa gis lii suba yàlla def lee. waaw dëgg la de. waaye man tëdd naa bu guddi. gis xeex bu metti ba gars yi dem vaar ñëwaat. la ilaha illallah. ci combat. gis Liss dem ardo gis Ada Fass dem ardo. waaye ndam la. gis naa ko ci kaw Liss Ndiago. la ilaha illallah. leer na. leer na. Liss Ndiago day Ada Fass mënul daan Liss Ndiago de gëwuma ko de parce que non xam nga Liss Ndiago mën na bëree am na gàllaaj Ndiago daa fort
ay tour woy gàllaaj njaago dafa foor xam nga man làmb ji moom dugg naa ci ba pare ñi bon ñi rek ma ciy xas ñi bon ñi ñu soxor ñi nga xam ne ay doomi peggulal lañu wala doomi jëlagulal rek ñoo ma ciy xas parce que tey jii fii nga toog ni xam nga ne damaa wax làmb ba am ko lu ma sol damaa wax làmb moo tax jaami yàlla yi di may woo ma am 45 victoire ma profité ci xasaale leen ci doom yi peggulal yi ñu doon ak doom yi jëlagulal boo doonee doomu peggulal ak doomu jëlagulal doo baax doo bëgg nit baax doo yéene nit lu baax toujours rek bu amee lu baax doo wax waaye gis nga. nga am 50 CNG na jóg si kii baax bu loolu yëpp amee ba saraxu làmb ji génn ci programme mu ju bëri xeex lay doon loolu xeex dañuy xeex bu métti bi ñoom ñaar combat bu neex mooy dàq saison bi combat bi. Ada Fass Liss bi lii maa koy dóor métti waaye nag ci bëri lay jeexee benn combat benn mbër bi na def cuune gu rëy ci ay tànkam lam bi daal foofu la combat bi di jaaree di jeex tànk yooyu benn mbër bi xam naa nag kan mooy daan waaye duma ko wax xam nga maay Sénégal maay lamb te waa Liss waa jàmm gën waaw waa Dakar Lamine ñëpp laa fa amal jàmm moo waxee diw mooy daan rek yàq combat waaye bu combat bi demee ba ca suba sa Lamine woo ma téléphone wax la nii at nii. dina def plateau en direct bu ñu nee suba la lamb ji. ci bëre lay ci dóor lay tàmbali yu métti waaye ci bëre lay jeexee kuy daanu ci tànk yi la ñuy jaar daan. mais saraxul lamb ji. la ma ci waxoon ba léegi laa ci waxaat. loo ci waxoon. lamb ji dama leen bu ñu bëre woon tey Liss daan ko. lu waral loolu. bu ñu bëre woon tey Liss daan ko. Liss daan ko. waaw lu waral loolu. Liss jekk na de. te mooy seen DG ñoom ñëpp de. combat bi sama njaago bi ay njaago yi njaago këla kës njaago ba cuuram njaago nayu Liss mbër la. Ada Fass lan la. ndaanaan la ay bu sérieux. ar ku koy daan na nga koy déjale entraînement. nga ni ku koy daan. ar mbër bu ñu ko jàpp mystique amul ko mën a jàpp mystique ar dañ koy déjale mbir da nga koy déjale entraînement wala nga xattal ko ci dara ar xattal nga koy def wala yooyu mais pour liggéey ko ba téye ko nii. lu waral loolu. mois de décembre Liss Ndiago Modou Lo dina taxaw incha allah rabi décembre boo moytuwul. Liss Ndiago. Modou Lo wala Ada Fass Modou Lo. Liss Ndiago Modou Lo wala Ada Fass Modou Lo. Ada Fass Modou Lo. na maa jox excuse bii. mais dañ ne ku daan. ma ne la ñoom ñaar. biddiwu Ada. waaw laa gën a gis ni biddiwu Liss. ci combat boobu waxoon naa ko fi ñaari yoon. Ada ñetti combat mi yëpp li ma la ci wax. waaw takkal lu mel ne tarafatul xayn du dañ. waaye yàlla xam na ko bëri démb ba mu ko mujjee seet. waaw Ada de fi mu toll nii yaakaar naa moom bu ñu bëri. waaw suñu borom mën na koo sutaraal bu baax a baax nag. lay xew suba yàlla ko xam. waaw bu dee combat Liss kii bi Balla Gaye. waaw Siteu bi ndam laa ngi ci loxol Balla. ñaari yoon laa ko wax ci émission yi du 3 fois xaw ma 4. ndam laa ngi ca loxol Balla wax naa ko bu yàgg. sama gars yi combat le 19 ak le 20 dinaa leen ci indil 5 combats wala 6 yoo xam ne nii dinaa leen wax ñan ñooy doon vainqueur ñan ñooy daan bi ma ciy njëkkee mooy Dame Signor ak Ndandi Fall Dame Signor day daan Ndandi Fall bindal Sako Balde Caatu Yoff Sako Balde day daan Caatu Yoff ñaari combat ngooga Moussa Ndoye Caatu Daouda Fall da lay daan Liss Ndiago Ada Fass da lay daan Siteu Balla Gaye da lay daan bind leen. darajay Seydina Muhammad darajay laa ilaha illallah muhammadu rasulullah balaa Balla Gaye di dem France wallahi alazim nii laa gis muy def nii loxo bi nii mu leen ne dina kor Siteu te dina ko dóor ay uppercut man Selbé maa ko wax j'assume mes responsabilités balaa Balla Gaye di dem France di entraîner ji la ma yàlla woon Balla Gaye def nii loxo bi bu fekkonte ne dafa ni nii la ñu xam ne daf koy dóor mais nii toujours kor lay doon dugal c'est sûr et certain ndax man def ma boxe mais damay seetaan boxe bu fekkonte ne lu muy dóor la ci kanam nii lay def mais tôt ou tard xaw ma benn dóor lay doon xaw ma ñaar mais Balla Gaye dina kor Siteu billahi wallahi tallahi loolu laa gis. lambi Siteu ak Balla Gaye day daan Siteu
la ilaha illa. gis nga Balla Gaye mii ni mu nekk roi des arènes dana nekkaat roi des arènes incha allahu taala te ba muy nekkaat roi des arènes. non xaw ma sëñ bi xamul Siteu. nga ne Balla Gaye numéro 2 Siteu. lamb su ma koy seet day mel ne lu ñu ma tegal nii ma koy seetaan. nga ne Balla Gaye numéro 2 Siteu. dama ne Balla Gaye numéro 2 ak Siteu Balla Gaye na dalal xelam te xam ne bu jàppee Siteu lamb ju gaaw lay doon te da koy daan. amatoo loo wax jeex na looy tax. bar nga kaaf. jeex na dàgg waaw. ak làmbaloo Balla Gaye Siteu li ma la ci wax léegi rek dama ne la Ada Fass ak Liss Ndiago bu ñu bëree suba Ada Fass da koy daan parce que Liss Ndiago làmb lim jàpp ne mooy téye Ada Fass téewu ko. ñi mu daan téye du. déedéet bokkuñu missi sax bokkul. xam nga ma loolu. te bu bés ba dana ci xam dara. nga ne ma waat Balla Gaye. Balla Gaye ak Siteu laa la wax nii bu ñu bëree date bii Balla Gaye da koy daan te si xeex la yu njëkkee. loolu du samay wax waxi sëñ. Balla Gaye da koy daan te si xeex la yu njëkkee. loolu du samay wax waxi sëñ. incha allah rabi Balla dina ko daan. luy loolu. incha allah rabi Balla dina ko daan. Siteu nee na làmb ju soxla wu ci ku ci nekk rek ku ko ne da ngaa yeewu. dama ne lenn laa koy wax na taxaw rek xam nga leen laay bañ est-ce que xam nga ni Balla dina ko njëkk a daan arbitre bañ. est-ce que xam nga ni Balla dina ko njëkk a daan arbitre bañ. est-ce que xam nga ni Balla dina ko njëkk a daan arbitre bañ ko loolu déggoo ko kenn wax la ko de. Balla dina daan Siteu arbitre bañ ko. dina ko njëkk kon kay jël amul. dina ko njëkk a daan saako yi boo jëlee lay doon parce que moom day daw rek. kan mooy daw. moom Siteu day daw Moussa Senghor day daw rek. day daw rek moom wax na ko ci démb ci kàddoom moom nee na ba muy bëreel Mame Balla di bëre Sa Thiès di bëre Gouye Gui ba muy bëre waa géej waa yëpp nee na Omar moo ko jàppal tànk waaw kon léegi nag kii nga xam ne moo doon jàppal gars yi tànk kon kooku bu soxlaa ñeneen ñi lu ñu war a def te ñooñu ñoo ko ñu mu doon jàppal tànk ñooñu ko du ma daan ko non nee nag Omar na ko ay mbokk yëpp andi mu teggil ko natt bu am doole non loolu du ko def Siteu mënul teggil Balla nat. déedéet lamb yooyu du am sa doomu daanu. ah kon information doomu daanu dañ cee jot. du am. c'est que nag mënuñu wax lépp parce que. lu ñu non mais gars yi nañu Siteu bu amul bu Balla amul sens Siteu du ko doomu daanu. déedéet du ko doomu daanu Siteu moom yow lamb bu nekk wax.